mbokk yi ñuy waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba léegi rek ñu ngi ànd ak yéen ci màggalu Kazu Rajab 2025 yamook atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn tey nag fii ñu ngi ci kër Cheikh Mahamadul Basir ibnu Cheikh Mahamadul Fadal ibnu Cheikhul Khadim at mu jot ñu ñëw ci barab bi waaye nag ren yokkute dafa am ndax Touba ca kanam nooru darani bi nga xam ne ci pàggutee fi Serigne Touba yi la bokk yàlla da ko feeñal ci njabootuk Serigne Fallou muy Serigne Abibulahi Mbacke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal ku mel ne alaaji Serigne Takko ñu koy wax ambassadeur Touba ca kanam ba ci mboolem njaboot gi yëpp ànd ak Touba ca kanam muy seen ñaanu wayjur googu di pas-pasub Cheikh Mahamadul Fadal bi mu dugaloon ci Serigne Touba dellu si waat liggéey bii sëñ Touba nangu bàyyi ko ci njabootuk Serigne Touba muy Cheikh Mahamadul Fadal loolu kon mooy wane waat liggéey boobu Touba ca kanam TV nag muy télévision Touba ca kanam juróom benn fukki réew ak juróom bokk ci liggéey bi Sénégal it fukki régions yi ak ñeent yëpp fenn fu nekk am nañu fa nekk ñu ànd ak bokk yooyu ak wëlëre yooyu ak njabootu Serigne Fallou googu fas yéene dund ak ñoom bis bi ñu fas yéene dalal nag Serigne Khadim Mbacke imam at mu jot buñ fi ñëwee mu def fi kàddu yi waxtaan ak soññe yoo xam ne mbooleem adduna bi dañ koy jariñoo ndax lépp dafay bàyyikoo ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Fadal delluwaat ci moom ci luy gindi jaam ñi dolli leen a pas-pas ak yiteeg yéene ba seen liggéey ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Serigne Fallou ñu mën a gën a dolli seen pëseef kon noonu rek la ñuy wéele tey sunu jotaayu tey bi ànd ko Touba Vision ak Touba ca kanam TV ñu dalal Serigne Khadim Mbacke Serigne Khadim ginnaaw bu la ziaree màggalu ren gi tey bëggoon nañu am jotaay boo xam ne daan ko dolli ko ci Serigne Fallou ci wàllu cofeel pas-pas yéene ak yitte ak jëriñ jullit yi waaye itam ak féeteeg Serigne Touba ci lépp te di ko wane ne amuñu kenn ku dul Serigne Touba kon ñu déglu Serigne Khadim Mbacke. waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom it moo di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Mouhamadoul Fadal di leen xamal ne ñëw ngeen ci ëtt boo xam ne li ngeen di laaj liñ leen ciy tontu lu tuuti la waaye lu leer lay doon mooy bis bii dafa ñor Cheikh Mouhamadoul Fadilu ndax yàlla da ko baaxe muy cërub Cheikhul Khadim ba noppi sunu borom baaxe ko mu ñëw ci bis bu tedd bii nga xam ne lépp lu nu sunu borom mos a jox da ko mos a jaarale ci mbindeef ba mu des julli mu jox na ko ci guddi mu jox na ko ci guddi gii Cheikh Mamadou Fadil àndaale ca njariñ loolee mu gane Daaru Salaam mu jóge fa di ñëw fii fi soxna Awa Bousso woy juram fekk woy juram nekkoon fii ci gaar bu ndaw booba gaar bu ndaw amagut waaye kër Sëriñ Afe Ñang ñu bokk ak Cheikh Mamadou Fadilu soxna Awa Bousso bu fanaane Daaru Salaam fanaane di sabal di sant di jàng di julli di delloo njukkal boromam moom mi nga xam ne moo ko baaxe
ba boole ko Seexul Xadim mu jaarale ko ci guddi gi mu gën a fonk moo waral bu fa xëyee day ñëw nag ci kër Soxna Awa Bousso siyaare ko fekk fa sëriñ Afe Ñang mu def ay berdeel at mam fa mujje man mi fa dama fekk kero bég na lool maam Cheikh Mamadou Fadal sëñ Afe toog ci suuf mu toog ci lal bi moom sëriñ Mouhamadou Fadilou boo duggee ci buntu kër bi am na mbaarum seng mu sëñ Afe defoon foofu waaye booba day taalibe yi bu sëriñ bi di wax kenn du nuyoo kenn du yëngu ñëpp dañ na nemm kero jëlee na fa wax na fa mbégte moo xam ne lanu koy xamal da léeg-léeg mu ne sëñ Afe fàtte nga ca Jolof ba nu borom baraag bi waxee naa ngam ak ba mu nuy defloo naa ngam ba egg ci ne bi ko sëñ Afe joxee xéewali mu ne sëñ Afe xanaa su ngëbu baraay boobee de ak kubéeruk satal ak ndox googee xanaa moo fi indi lii sëñ Afe daal di yuuxu bis boobee nag la sëñ Fallu di sante boromam ci baaxe gi mu ko baaxe ci Seexul Xadim ba noppi jaarale ko ci guddi gi mu gën a fonk ndax li mu gën a fonk ci kaw suuf foofu ci guddi googu la amee loolee nag la sëriñ Modou mi nga xam ne mooy fi nekkaloon Cheikh Mamadou Fadilou dajale njabootuk sëñ Fallu gépp ne bis bii kat ni ko suñu borom màggale nu itam nan ko sant yàlla bi mu na boolee Cheikh Mamadou Fadilou ba Cheikh Mamadou Fadilou di sant boromam di ko jaarale Seexul Xadim nu itam nan ko sant moom mi nga xam ne moo na boole Seexul Xadim loolu moo indi màggalu Kazu Rajab Cheikh Mamadou Bachir mii nag turam wi moom dafa topp jëmmam dafa topp tur wi ndax bañ nañ ko bi ko Cheikh Mamadou Bachiru bi ko Cheikh Mamadou Fadilou tudde Cheikh Mamadou Bachir fekk na mu am nisar lool ci Cheikh Mamadou Bachir mu mag moom Seexul Xadim bëgg cër boo xam ne bii da ko fay nekkal di ko liggéeyal Cheikh Mamadou Fadilou jël ci magi taalibe yi am kum yóbbu ca sëriñ Bachiru ne ko nekkal ma fal li ma fa war di def nga féeta ma fa ba yàlla dogal Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke mi moom itam suñ borom andi ko ci kaw suuf boole ko Cheikh Mamadou Fadilou bi mu tolloo ci jàng ba noppi mu ànd ak moom dem ba fa sëñ Bachiru ne ko aha ana ki ma la joxoon mu ne ko mi ngi ma panget kon nag sëb cëre ngi nii mbégte moomee nag nekkoon ca Cheikh Mamadou Bachir moom Seexul Xadim moom la defaat Cheikh Mamadou Bachir mii ba Cheikh Mamadou Bachir moom itam bi mu ñëwee dafa daal di futti ko laxasaayoo fas yéene li nga xam ne ñun taalibe yi moom la ñu am ba jaayanteeg Serigne Touba ba amoon dara lu may moom te baayam boobee moom itam mu jiitu woon ko ci loolu ndax ku ne xam ne ne nan la sëñ Touba nan la Cheikh Mamadou Fadilou jaayante woon ak Seexul Xadim ca Jolof loolu lu leer la loo xam ne lii lu wér la loolee mu am nag ci Seexul Xadim ba jaay ko moom la Cheikh Mamadou Bachiru Mbàkke mi moom it am ci sëñ Fallu moo tax mu jaaye ko ak njuréelam jënde ko ak taalibe jëlaat taalibe googu delloo ko sëriñ bi loola moo waral fii ngeen fekk tey bi nga xamee ne tubaab bi yoroon jumaa ji dafa waxoon Cheikh Mamadou Fadel ne ko ciment kat bu tooyee dañuy bëgg bala ñu faa jógee mu jeex te léeg-léeg ñu tooyal ko te employé bu seen heure bu jotee dañuy bëgg a wàcc te bu boobaa supplémentaire la ñuy def mu ne ko luy loolu mu ne ko bu fekkee ne heure dañuy faye par téeméer bu yàggee ci 6 heures ñaari téeméer lañ koy def ma bëggoon nag nga di leen defal loolu Cheikh Mamadou Fadilou ku ne xam ne ku la gën a xam yàlla moo la gën a xam àddina daal di wër kilifa yi kenn ku nekk mu ne la na nga ma jox taalibe bu am jom te am doole ndax booba jumaa ji doole moo koy def te am pas-pas li employé yi war a def te tubaab bi soxla ko ñu man ko mu dajale ñooñu indi ko fii Cheikh Mamadou Bachiru
dëkke muy daare jumaa ji ba jumaa ji mat moo tax Cheikh Mamadou Bassirou moom it féete fii di fi liggéeyal waajuram woowee kon bu ngeen fi ñëwee na ngeen xam ne fekk ngeen fi Cheikh Mamadou Fadilou bu wér ndax lim gënoon a fonk mooy jumaa ji ñim gënoon a fonk mooy ñi fi liggéey fi mu gënoon a fonk it gis ngeen ko barab baa ngi nii kon dañu ñaanal Cheikh Mamadou Bassirou yàlla defal ko li mu bëgg ci sëñ Fallou yàlla defal ko ko li sëñ Fallou bëgg ci moom it yàlla defal ko te na ànd ko baax a baax kii nag mooy doomam ju mag la ca des mooy Touba ca kanam ku ne xam na ne Touba ca kanam moom buñ ko waxee Cheikh Mamadou Bassirou kenn du ko ci jiitu rawate na nag mu bàyyi ko ci njabootu sëñ Fallou kon bu yàlla dogalee Touba ca kanam yëkkati cër boo xam ne bii Cheikh Mamadou Fadilou moo ko sos Touba ca kanam lu tax dafa toog jëmmi jamono booba Touba as ndëkk rek la mu daal di woo mag ñi taal yi nga xam ne moo Sëriñ Touba da leen a taal muy Cheikh si ak doom yi waa kër Sëriñ Touba yi ne leen borom baraag bi ka nee na daa bëgg wéttal wut leen ay kër fii ci dëkk bi ñu wut ay kër ci dëkk bi ñu def ko këri màggal bu màggal jàllee bu nawet ñëwee kër yëpp day daanuwaat mu dellu dajalewaat leen ne leen borom baraag bi nee na këri kese kat nee na du wéttal kër gu ne na fa borom ñëw wala mu andi fa doomam ju mag kon kooku kenn ku ne xam ne ne kuy yëngu ci dëkk bi moom ngay jàppale yàlla dimbale ko nag njabootam gi yëkkati loo xam ne kenn ku nekk booy génn rek di gis sa bopp sa jëf ndax moom Touba ca kanam duñ wax kenn moom li mu def ci dëkk bi ku génn rek muy tëli yeeg mbedd yeeg hôpital yeeg daara yeeg te it gis nga liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Touba santaane woon te batale woon ko fi muy jumaa ji waxuma li ci Touba ca kanam def waaye gis nga bi mu waxee na ab jàngukaay bu nekk Daaru Xuddoos booba ci wet booba Serigne Touba bi nga dëkkee Daaru Xuddoos moo tax mu wax ko léegi moo tax Cheikh Abdoulaye def kër barab ba jàngukaay bi foofu ci Madiyana muy bëgg-bëggub Serigne Touba gis nga keroo ba ko sëñ Mountakha wootee Touba ca kanam bi mu ñëwee walis wi ci sama wet sax lañ koy diri maanaam waa ji moom day fonto ni rek walis bi muy diri ci ndegete booba téeméeri million la ca def moo Touba ca kanam ñoo njëkk a def loolu kon Touba ca kanam rek lay dem jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Khadim Mbacké imam jërëjëf mbokk yi àndoon ak ñun fii ci kër Cheikh Mamadou Bassir waaye Touba ca kanam santaat yàlla bu baax ci ndekkee ñun dañoo dekkal taal bu sëñ Fallou sant taaloon waaye sëñ Fallou moom moo njëkk a def Touba ca kanam ba mu wutalee sëñ Touba wéttal ci ay dëkk loolu mooy Touba ca kanam ba mu ko wutalee kër gu nekk borom na ca mbaa ab taawam loolu mooy Touba ca kanam waaye mu dem ba mu yàgg nag dañ ne taal ak taalibe ñoo yem da ngay xambu wala mu am nu mu demee Serigne Abibum sëñ Fallou génn ki sëñ Fallou ñëw delluwaat fëggeewaat gili ni Touba ca kanam jóg ñu yëkkati téeméeri million jëmee ko ci jàngukaay bee kon sëñ Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Serigne Abib mi nga xam moo jiite liggéey bi di wax ne lii lañ leen jëlee soon fii ci kër Cheikh Mamadou Bassir waaye ñun am nañ taw feexi daara ji sëñ Fallou sampoon nga xam ne jàmbaar yi doon liggéey jumaa ji bañ naan ay supplémentaire fii lañ doon jógee seen lépp di bàyyi ko fi tey noog fi toog yàlla nañ ci dajeeg taw feexi Serigne beeg barkeem wasalaamaaleykum wa rahmatullah كما بك اعتدى العتاق
بك دوينا ما له نساق صلى عليك الأكرم الخلاق